asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokk yi maa ngi leen di nuyu di leen ziar di jox ka nekk rek wàccuwaayam di leen fàttali ne dem leen ngeen bindu ji ci liste électorale yi bindu bi ngeen di bindu ci liste électorale yi moo leen di permettre à ce que ñu jëlee fi système bu bon bi nga xamante ne nekk na instant bi ci Sénégal di leen wax encore une fois dalal leen seen xel te ngeen xam ne bu soobee rabbuna zil jalaali wal ikram Ousmane Sonko amul dara lu ko tee nekk candidat kiñ teree nekk candidat loi bi tere ka xam ngeen ko jarul ma la jaay sutur wi te saa bu bés bu forcé dina gis population bu déterminé ndaxte la ñu mayoon Abdoulaye Wade du la ko may heureusement sax bokkoon nga ci xeex bi mais finalement Abdoulaye Wade dafa forcé jàll waaye yow day doo forcé sax bala jàll incha allahu te troisième mandat doo ko am nul ne peut exercer plus de 2 mandats consécutifs loolu yaa ko voté woon bés bu ngeen d'accord bés bu ngeen ma waxee ne mandat bu njëkk bi du mandat ba boobaa ma doog a xam waaye tant que mandat ba njëkk bi mandat la nul ne peut exercer plus de 2 mandats consécutifs xeex bi nag foofu la te incha allah dinañ jàmmarloo ndaxte doo fi teg 3e mandat incha allah rabbi seetu waa jabar loolu mooy le vrai combat xeex bi loolu kese la ñuy xaar dem leen ngeen jëli seen carte dem leen ngeen bindu ji ci liste électorale yi ñu xaar 2024 incha allah. dëgg la. mais comme ni mu ko waxee rek. nii la daal xam na fu muy teg tànkam kon en réalité doful benn dof bàyyi moo nekk ci ginnaawam kooku nag mooy dof bàyyi bi kooku moo nekk ci ginnaawam di ko manipuler bëgg ko sacrifier bëgg ko dugal ci. dof bàyyi la de. mais alhamdulilah patriotes yi seen xel ubbeeku na xam nañ ni. gis nga dof ndey li mu def nii yëngalul sax suñu yaram dawul sax suñu yaram. ñun lijjantiwuñ ko sax. moom moo vivant la day dox noonu di taxawaalu mais dee na bu yàgg. bàyyi ba heure ndogu di ndogu tal ndogu mu dem taxaw buntu Pikine wala soit mu dem taxaw cité gu góor gi maa ngi nii def vidéo 30 bi daw duggaat ci biir taxi bi naan kaay den maa ngi nii ñu xam ne taxaw bu dëgër sax mënuñu ko dëgg la recruté ay bandi ancien bandi yoo xamante ni tekkuñu dara ci société bi ñoom foofu lañ cuuni ak ministre de la jeunesse amul benn njariñ ci jeunesse Sénégal bii moo di taxawaar ragal moo gën a tàppat ñëpp di leen jox ay 20 motos plus 5 millions di leen jaxase ak seen population mbër yëpp jaxase na leen ak seen i supporters benn mbër pour jàmm ci secteur bu mu dëkk doy na waar dañ ñu may jàmm ñun dañoo soxla Sénégal bu stable lañ soxla nañu may jàmm dimbali ñu diviser nañu ñëpp de balaa maa dee nag seen entourage yu bon yi bi ñu tuggee ci réseaux sociaux naan manipulation kenn manipulé ñoom ñoo def nit ñi gis nañu may jàmm. dëgg la. man lu ma leen di dolli wax patriote yu jotoon amagum carte wala ñoo xam te ne dañoo nekkoon non votant. kii commencé na tey ji la commencé nañ daw gaaw dem voté dem inscrire ji. pour mën a voté 13 heures laa la bu keroog élection yi bu jotee 13 heures ñu commencé dóor bàcc bi laa la ñi dóor di ko bàcc ñu commencé di jubilé 13 heures la ñuy commencé di jubilé bu boobaa. macha allah gis nga kaawu def na ne tegal nii def na dawul suñu yaram yooyu muy def noonu ñun tiituñu ko buñ ko xooloon tey jii mu daan dafa ko def feneen fu dul Grand Yoff foofu mu dëkk la koy defee. salaamaaleykum wa rahmatulah. foofu secteur am dong la ko mën a defee mënu ko defee beneen secteur. pour génn ñu dinañ ko kii te kenn du ko laal. macha allah. waaw nekk leen ci jàmm. salaamaaleykum wa rahmatulah. merci beaucoup kàddu yi am na solo. waaw Baye Niass un moment un instant s'il te plaît. Sanka monsieur le yaar nañ la. Ajaratu li mu wax am na solo Sanka balaa ngay tijji sa micro s'il te plaît Ajaratu li mu wax dafa am solo. muy ñuy rappeler rek. balaa Sanka di ñëw balaa Sanka di commencer ñuy rappeler rek ni ñuy rappeler ni inscription sur le fichier électoral pour mën a woote pour mottali sa acte de citoyenneté tey la tijj. patriote nag liggéey na ci benn liggéey bu extraordinaire. actuellement nii préfecture yoo dem fees na dell nit ñaa ngay ran mairie yi fees na dell nit ñaa ngay ran kon loolu seen liggéey la yéen patriote yi du média yi
du télévision yi du rajo yi yéen seen liggéey la yéen patriotes yéen a def médiation boobu yéen a yee Sénégalais yooyu ba seen xel dellu si ñu xam ne bu ñu bëggee changer réew mi ci ay carte lañ koy changer. kon loolu dañuy xëyal di wëyal di ko am fii ba keroog fichier bi di tëj. loolu laa bëggoon a rappeler rek kan yi patriotes yaa ngi ci ñu ngi ciy liggéey ñu ngi ciy def liggéey bu extraordinaire di leen ci remercier di leen ci jaajëfal bu baax. macha allah. voilà Sanka bisimilah daanaka patriotes yi moom seen liggéey rafet na ñu remercier ñëpp ak kii nii Sanka ñu ngi lay ziar. Sanka ak doon na li nga xam ne moom la ñu war a focus. mooy ci li nga xamante ni moom mooy liste électorale yi nga xam ne moom moo tëj tey te ñu gis ne comme ni ko bon sang waxee rek macha allah patriotes yi def nañ ci benn liggéey bu am solo. c'est-à-dire communication bi jàll na ba tey bu ngeen xoolee tey préfecture yeeg maanaam commission yi fi mu tëj fu bari nit ñi daw nañ dem muti fa kon macha allah yàlla na continuer noonu vu que un mois la. donc nañ continuer aussi ci sensibilisation beeg demee noonu de ce fait que patriotes yi dem bindu ji. parce que tamit yaakaar naa ne ak lu ñu xeex ci urne la ñuy mujjee. pratiquement mu ñëw doxal. Sénégal ba pendant ay diiru waxtu yoo xam dañ koy taxaw di xaar ku leen may te man pour man loolu noonu dama ko rafetluwul daal parce que dama jàpp ni mën nañ def en sorte ba yelwaan googu noonu mën fee wàññeeku maanaam da fekk nit ñi di ran di yelwaan di tàllal loxo parce que tey boo gisee tey maanaam conflit bi nga xam ne moom moo am tey ci biir jeunesse bi ci chose boobu may ñu naan ko Dof Ndeye parce que actuellement li muy def dafa yomb quoi man mii sax tey buñ ma joxoon tey yenn pouvoir yi mën naa ko def ñu permettre ma tey may doxantoo ay gànnaay ay jam ay hache maanaam ay semmiñ tey man buñ ko fekkoon ci man tey Rëbës laay fanaani mais tey Dof Ndeye mu ngi ko jël tey di traîner ci dëkk bi di taxawaalu fu ko neex dem ba di agressé doomu jaam te ñu mu agressé ay booy ndaw lañ ay xale yu ndaw lañ moom bii passé bi ñuy génn pourtant moom mu ngi fi woon ñun nag dañu nekk ay nit ñoo xam ne ay borom xel lañ am loo xamante ne dañu ko bëgg suñu biir daguma la de salaamaaleykum li nga xam ne moom mooy suñu avenir donc loolu mooy 2 minutes on a rien à voir. salaamaaleykum patriote Baye may ko mu daaneel may ko mu terminer Baye après Baye may ko mu daaneel Sanka ñëwal Graal Baye dafa mel dafa yaa xam te Baye Baye moo dafa mel dafa yaa kon Baye ñëwal aca kon Baye bismillah Baye ñëwal Baye Ñas waaw dama war a jàpp tuuti salaamaaleykum wa rahmatullah waaleykum salaam waaw maa leen ko sañ a def quoi dëgg la waaw ndax kër gi sama kër la quoi këru patriote dëgg la maa ngi tudd bu baax di jégalu si kàddu sang boobu ma dagg noonu sànq maa leen ziar bu baax dëgg la ajaratu ak kii ci suuf maa leen ziar bu baax ak yaa Zeyda bi pël bu rafet wax dafa am ñaari point yu mu bëgg wax rek gis nga camp Dof Ndeye Dof Ndeye lan la yoroon sémmiñ 5000 francs lay jar paaka 1000 francs jaasi 3000 francs kan la të loolu du yëfu góor Dof Ndeye musul nekk bandi nañ bàyyi turu bandi Dof Ndeye sàcc la woon Dof Ndeye sàcc la woon gis nga bandi yi ñu ngi ne tekk seen ruq yi amuñu benn cicatrice